non c'est que xam nga jamono rek quoi bëgguma sax di fen quoi wallahi gis nga gàcce gu mel noonu dara gënu koo yiis c'est-à-dire say morom dañuy taxaw moo tax am na yoo xamante ne jarul wax borom xool ko mu xool la rek nga noppi gis nga boo ko xoolee bàyyi ko moom mu xool boppam ay yat lay caw boppam ki nga rey léegi moo fi inscrire xale bi léegi kon lu mel noonu neexul dafa metti koo fi gis mu gore dafa gore paaka di ko jam la nga ñàkkee gore di bay leb xaalisu jàmbur te mu leer na ni du benn soxla am na ku la ko ëpp la gën la koo metti da toog muñ ba nga jëlee loolu faj ci soxla tàkkusaan jot jiitu woo ki ko amul te muñ tane woo ko dara rombe woo ko dara bal moom ma muñ dana faj soxlaam te du torox yow sa soxla du faju nga boole ko torox moo tax mbir mi muñ rekk la amut ci kaw suuf lu gën a rëy muñ ndaw day takk bakkanam dàll bu bees naa ko am mbubb mu bees naa ko am téere bu bees naa ko am portable bu génn naa ko am soo moytu wut da nga torox bëccëg mais li nga naan naa ko am même boo ko amoon moytu ko du lu bees rek nga ni naa ko sol mais da nga koy moytu nit da ngay moytu sax léeg-léeg làmmiñ yi ak bët yi de ko moytu da cee baax mais lu xew rek nga ni naa ko dóor lu xew nga ni naa ko dóor nit ñi di la waxtaanee rek di la bu yàggee rek gis nga ko moo tax làmmiñ cat nit da koy moytu beneen bi wax naa fen ci bor li tax mu danger mooy da ngay am bàkkaaru fen te képp kuy fen ci bor du fay bor wolof nee na ku la fen ci bor du la fay la tax du la fay mooy ngor a fi nekkul moo tax mu mën laa fen leb la ngor googu newul ci moom moo ci sax du la fay kon booy lebal rek sa jëmm tax buñ la lebalee baax na buñ la lebalul nga mën ñaareel bi moytul mukk wax loo mënul walla dige loo amul dige loo amul day geg gor gor du dige lu mu amut soo digee loo amul bis buñ la taajee gàcce am bu ko def ci jigéen bu ko def ci ki ngay labat bu ko def ci ki nga bëgg bul ñëw rek xool ndaw si bëgg ko nopp ko rek dig ko iPhone 12 bu yàggee rek mu nekk ay fen 12 ay fen 12 nag dara jaru ko waaw gis nga borom ñetti bët yi defloo na xale yu góor yu bëri xale yu jigéen yu bëri def na leen la leen wan ne dajjaal la mooy ñetti bët bët moom ñaar lañ ci xam wala ñeent bu nekkee ñetti bët teeyal tubaab bi lu mu la wan mu rafet 3 semaines mu indi bu ko gën a rafet da nga mën li rafet dem gaaw kon koreel te li gën a doy waar liñ na ci tegal lu ndaw lay doon iPhone 12 bii nga ut ginnaaw suba ñu def ko ñeenti bët jaay la ko 600000 ginnaaw suba 800000 lay doon ngay topp rek di lépp gis nga ña ko liggéey demal Europe wallahi tubaab yi moom société yu mag yi ay portable 3310 ngay gis ñu yore yu ñàkk fayda da nga xam ne ñii lan la te boo waxee ñoo ne moom société bi milliardaire la millionnaire la yow nag amagoo lu suukar lëwal nga bëgg a yore iPhone 12 boo ñëwee ci wetu soxna si commencé naan nii di kii nag soxna si naa kii de moo ko yor fekk yorut dara ay boro ko topp du xam nu mu koy fayee jigéen ñi tamit il faut ngeen muus ki la bëgg bu ñëwee di la jaay matériel du jëkkër du wane matériel góor gu diiñ du wane matériel góor gu diiñ du wax maay kan góor gu diiñ du wax nii laa toll du wane boppam nit da ngay nëbb ba ñu gis la mais képp kuy wane boppam rek du moom boo ñëwee commencé yëkkati dàll yu rafet montre bu cher portable bu cher bépp jigéen bu mus boo gisee ku koy def teeyal ñi ko mën dëgg dañu koy nëbb dañu koy làq parce que personnalité la kenn xamul fu mu nekk bu feeñee rek yàqu-yàqu am kon neel tekk loo mënul noppalu ci boo yenee lu diisul wàcc rek beneen bi mooy ndaw nga da nga toll ci ut da nga toll ci jàng góorgóorlu ba ñaar yi na nekk sa priorité jàng ut jàng ak ut nag xam nga luy seen noonu ut yàq mooy noonam jàng fo mooy noonu bis booy jàng di fo doo réussir booy ut di yàq doo réussir kon tuuti dencal dajaleel nayal tuuti ëllëg nga am loo daje waaye booy def lu ñëw nga yóbbu
bu yàggee nga ñëw leb société bi di leb bu yàggee doo dem fenn. te nag ku ñu dimbale tey dimbale la suba ginnaaw suba duñ la dimbale de loolu na nga ko bàyyi xel.